meja khasona ya karon ya putasna ni jelga ke ni de tiketi ni kaye ndo ni metina amadou bal rew mi soxla sayona je ni falla joxla Assemble legi tasna suñu wote nangu jité buñu bëggé suñu réew mi namu buñu bëggé suñu aajo yi faju buñu yéne ki ñu bëgg mu falu amato mo né ci xoliyé suñu réew mi yéwulen bu len melaw suñu réew mi bu kën toor nañu taxaw nañu bolé suñu baat yépp ci kaw dama jëri La possibilité de changer la donne le 17 novembre, Inch'Allah. Au soir, bon bienvenue. Le président Amadou Ba avec la coalition Diamandjariba. Richard Tornet. Richard Tornet, président Amadou Ba. Richard Tornet. Bo xolé ko ni tudé Richard Tol balé ko ali suñu bëggé suñu réew mi namu buñu bëggé suñu aajo yi faju buñu yéne ki ñu bëgg mu falu amado mo né ci xolé suñu réew mi yéwulen bu len melam suñu réew mi bu kën toot nañu taxaw nañu bolé suñu baat yépp ci kaw dama ñëri falu assemblé Inshallah, bani gagne. Ni yawla, ni yawla, ni yawla. Amadou Ba suñu jëriñ la. Ni watel Amadou Ba masima. Ko al shiyam ak jëriñ la. Ni yawla, ni yawla, ni yawla. Amadou Ba suñu jëriñ la. Jëriñ yu xul ci kaw. Jam ak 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 jëriñ Walo ngi walo yep département dagana yakar na ni 11 collectivités locales demb bi ñi def suñu évaluation parce que ñun étape bu ñu def depuis le 27 suñu paré 2 jours dañuy def évaluation yakar na ni demb bi ñi def suñu évaluation sur les 11 collectivités locales yi xamantani mo nek dans le département 8 sont déjà favorables à la coalition Diam ak Njeri té lolu yakar na ni c'est grâce à monsieur Abdou Kader Ndiaye maire de la commune